وجلالي مسكني توبا مسرق ميا بجاي خير من ابات نوغي لين دي نوي بو باخ وا توبا جا كانام ني لين كو واخي وون ريك تي فخه با جيلن دوخ مي تي مبدو توبا يي غيس نين نيغي في تاي تي باراب بو ام سولو دي 30 بيغا خامن ني موي 30 ساخاو غي في نك لا ني واخ ديغو ساخاو غي ديغ لا بو خامن ني بي في انجينير نيوي tambale fe jele ndox mi jele nañ ci lu tollu ci téméri camion yi ngeen di gis ak ñaar fuk ak juroom té loolu nak yaakar na né moy li nga xamné moy li ñëk ci ligéy bi ñu dogo waxi waat ban bi génné ko dogo jele nak li nga xamné moy ci slay li tek ko ci loolu rek di firndé né nañu ko waxé won rek nonu rek lañu ko défé dañu wax né buñu xéyé nañ door ligéy bi tambali nañ ko dañu and ak yeen rek ngeen xool situation bi nga xamné ci lañuy fekk barab yi ak buñu noppé namuy mel wa kullu man qaddamani aw sara فناجني وخل وأوسارا وكل من أبني أو مارا إلا يفعل سخودا أو مارا وكل من ستمني أو لاما فأبلغ توبة واستسلاما وكل من أساس النوبيا فلن يقل قلبه يا ربيا فتكفني أسى جميع العالمين والتقي مسايا رب العالمين وجل بنائبنا عافيا يجرني الى خيور سافيا غناو بو خامتيني ني لانسي وون نانيو تراغو يي ديم لو جيم سي والو اسينيسمان بي تاي جي نيوغي في اك سيرين ابي مو سيغ فالو دي نان يالا سونو بوروم تخاواي مي ياك تام اندك وير با لي مو نال سي يوني مو ييغاليكو تاني اندكو موم di wax ni fiñ tollu ñi ngi ni and ak mom ci visite de chantier pour xol démarrage bi xol de liñu nissaron ak fan lañ ci tollu fi ñu nekk ni nak fiñ tollu moy 30 bi nga xamantene ni mo jëm saxaw ga fi ñu nekk ni liñuy def lu jëm ci 30 ba mat na danaka ñaari kilomètre yo xamne dañ ko fassiyene defar ba nga xamantene ni dem bekk dik bi dana ci yomb ba nopi ndox mi dootul dugati ci biir kër yi fi ñu nekk ni nak dafa doon lo xamantene ku ko xol xamni danaka ab deglo won liñu fi def moy ke ni dañuy fexé ba yoon yu mëna continuer ba paré ndox mi du dugg ci biir kër yi mo am ay dalo ci souf insha allah loolu lañuy def ci phase ren bi comme ni touba ci kanam fassiyene def ci assainissement bi bu dewené insha allah ñu xolaat yeneen ni pexé pour mënte yokkat ba nga xamantene ni ndox sax dootu fi ta insha allah wa ndox mi dañ koy ngacc fiñ tollu ba mu set ñuy dog di def loolu ñuy wax curage pour préparer plateforme bi ndox bo diké téga ci dara day tax ci slay li du doon lo xamanteni ni lu bax la suñ ko curé ba paré préparer plateforme bi ci lañuy dog def ay couches de fondation def ci couche de base def ci couche de base danaka li nga xamanteni ni jëlé nañ ko fi ci am ndox matna 125 camions yo xamanteni ni entre ay 20 mètres cubes la ak ay 15 mètres cubes loolu lañ fi jëlé gul ci ndox té ndox mi dess na fi té dess na fi ndox mi dess na fi té insha allah bu soobé yalla balay magal danañ fexé ba nga xamé té binen dembé ak dik bi dana fi yom bu soobé yalla wali yakun rabban waliyan wan nasir wali jami' muslimin ya basir wa kasiran khairat ya fal baladi wa rizqahu wa fi annaka din wa tusbitan fi jama'atin tuqim as-salawat al-khams daban ya akim ونجنا من سر هذا الزمن وسر خيره وكل فتن والتقنا سر النزارة والنور وسر ريمه وكل سجود والجل والدجال في السودان في زرق والمغرب والبيدان وسر ما في الأرض طرا والسماء من زائر وباطن اختتما يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل وكن لنا كل نجاة وفلاح وافقنا لصواب وسلام في ني نيك ني في فيزي دو سانتي موي 30 كير دي كير نياغ بي nga xamanté bi né ni liko dalé ci talibi ba ci juma ji lolou lañu fassiyene défar insha allah ci point yi nga xamné dañ fi nek diko curé pour que ni def fi ben piste bo xamanté bi né suñu défé terrassement yi ba ke préparer plateforme bi day am fondation am base je ba paré di am couche de finition lolou insha allah ci lañu fassiyene def fi
مختدياً بسنة وسكنات وجلالي مسكني تبابات مثلك مياه بجاي خير من أبات